te nit ci àdduna du am lenn loo xam ne coono jiituwu ko te li gën ci àdduna wuuteeg sa bànneex moo koy maye. jullit bi day xam xel ne ànd ak bànneexam moo koy xañ lépp lu mu ñàkk te xeex ak bakkanam moo koy may lépp lu mu am. mu xam ne wàññi boo gis ci benn lay tàmbalee. nit ki mënula tëb gën ñëpp wala mu tëb àgg fu kenn àggul waaye day tàmbalee li tuuti li mu mën te du ko bàyyi. ab biir li ko jafe woon dana ko yomb. doomu aadama suñu borom bind na ko bind boo xam ne li ñuy tudde ak tàggatu wet gu mu jublu rek mën na caa tàggat boppam ba àgg ci foo xam ne dañuy defe ne dug neen te fekk góorgóorlu rek la. yoon wi murid bi war a jaar nag sëñ bi xàll na ko lépp lu mu fi war a xamle na ko ci bind ci wax ak ci jëfam soog fiy jóge. lu ci manqué ci nun ñii la ci taalibe yi la waaye du ci moom. bi ñu waxee nag démb ci mbiri àdduna li fi nekk liñ fi fekk li ñuy teg suñuy bët di ko gis di ko làmb di ko daj wala mu di nu xeeñ wala nu di ko yëg lépp ci la sharia aju te lépp daf ko aj ci góor-góorlu doomu aadama. àdduna ji bala nga koo am dëgg da nga wuuteeg sa bakkan muñ coono góor-góorlu rawatina àllaaxira. kon nag doy na leen rek misaal sëñ Mourtada mii sëñ Tuubaa ko jur mu xam li mu war a xam lépp mën a toog këram di jaamu yàlla def ko. yërëm leen di dugg ci avion yi di dem ci réew mu nekk ngir di leen xettali woo leen ngeen daje ci yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa di beesal seeni xol ngeen di ko gis muy toggoo coono yu mag ngir yàlla ak yonent bi ak yéen. kon wan na leen yoon wi weneen yoonu waniin. démb laaj yi am na ci laaj boo xam ne ndax léeg-léeg danaa dem ba xuus ci wax ba fàtte woon sax lu doonoon laaj bi. am na ko fi laajoon diggante alfarq bayna al ubudiyatu maanaam ilmul ubudiyati wa ilmul rububiya. benn xaaj bi laa tontu woon fàtte bi ci des fàtte saa jëm bi may génn ci saal bi sama xel soog a dem. misaaloon nañu ilmul ubudiyati ci ni jaam bi war a def ba boroomam di ko xeeñ mu wéy ca bay daj boroomam wéy ca bay gis boroomam ci bëti xolam. xam nga ne suñu borom moom bët yi du ko gis ndax alquran nee na laa tudrikuhu l-absaar wa huwa yudriku l-absaar wa huwa latiful xabiir. waaye nag nit dana ko gis ci bëti xol gis boo xam ne day moo raw gisu bët. ci ilmul ubudiyati boobu nga xam ne ci la nit ki jaar di wéy ba àgg foofu. ilmu rububiyati di beneen xam-xam bu sës ak moom te am tuuti lu ñu waxte. ilmul ubudiyati tàmbalikaay la ilmu rububiyati mooy àggukaay. bu la neexee nga ne ilmul ubudiyati mooy baatinu sharia baatinu xaqiqa mooy ilmu rububiya. bu la neexee nga ne xam-xamu yont yàlla Muusa mooy ilmu rububiyati ilmul ubudiyati mooy xam-xamu Sayyiduna Xadir. xam ngeen ne Sayyiduna Xadir suñu borom joxoon na ko xam-xam boo xam ne joxu ko woon boobu Muusa alayhi salaatu wasalaam ba tax Muusa dox xam la muy defari xam kii mën a jëriñ xam kii mën a lor ku mu gis xam sa démb xam sa tey xam sa ëllëg. xam-xam boobu Xadir xamoon te Muusa xamu ko Muusa dafa xam beneen xam-xam bu gën boobu moo di Xadir xam-xamu zaahir xam-xamu adduna la xam ci baatin. Muusa xam-xamu suñu borom
bu ne ilmu rububiyyati ak ilmul ubudiyyati ñu wute. ilmu rububiyyati mooy xam suñu borom fi asmaa'ihi wa sifaatihi, xam secret yi turi suñu borom yi, xam secret yi melo yi mu melo, xam secret yi jëf yi muy jëf ci jaam ñi. loolu mooy ilmu rububiyyati. ilmu ubudiyyati ci ngay jaar ba àgg ba jeexal ko soog a dugg ci ilmu rububiyyati. ndax Seydina Xadir wàllu la woon, yonent Yàlla Muusaa di yonent. bu wàllu yu xamee lu yonent xamul it yonent bee ko gën a xam la gën a jël moom mooy xam suñu borom. kii xam mbindeef yi ak xam seeni secret ak ki xam suñu borom xam secret yi turam yi ak meloom yi ak jëfam yi moo féete ko ëpp daraja. ilmu rububiyyati mooy loolu ne ma ne woon kon bu la neexee nga misaali ko Muusa ak Xadir, bu la neexee nga misaali ko sharia ak xaqiqa. bari na ay misaal lool. asmaullahi turi suñu borom yi tur wu ci nekk dafa am secret boo xam ne am na ci jaam yi jaam boo xam ne ca loola lay jëfanteeg moom ci tur secret tur yooyu lay jëfanteeg moom. li nga xam ne dafa am ci jaam yi ku mën a tudd Abdurrahman fa yàlla, kii tudd Abdurrahim fa yàlla, kii tudd Abdul Aziz fa yàlla, kii tudd Abdul Hamid fa yàlla, kii tudd Abdul Razaq, kii tudd Abdul Jabbar. jaam koo ci xam ne bi secret ba mu la bindee dafa aju ciw tur woowa jikkoom ngay amee aw meloom ngay amee. nit nga xam ne dañ ko bind ci seeboo mu tudd Mamadou, seeboo mu tudd Moussa, waaye Abdul Razaq la tudd fa yàlla. suñu borom daf koy wërsëgal ba di ko wërsëgal ci lu dul sabab. ki nga xam ne dafa tudd Abdul Aziz suñu borom daf koy taral di ko jox kàttan donte jullit la donte yéefar la donte melo wu mën a meloo ak tur wu mu tudd fi nit ñi du ci dara. tur wa mu boo ko xam ne secret bi ci tur yàlla yi fa la taxaw, loola mooy li konte. nga gis nit koo xam ne du sabablu yàlla di ko xéewal, nga gis nit kuy sabablu di sonn te amam du toll noonu. nga gis nit ku farlu ci jaamu yàlla, nga gis nit ku ko gën a néew farlu ba noppi gën koo jege boromam gën ko koo xam. nga xam ne kon coobareel suñu borom ak jëflante bi muy jëflante ak jaam ñi xam-xam boobu moo di ilmu rububiyyati. dafay xóot boo xam ne gannaaw laaj yi bari na du nu mën a dugg ci détail yëpp mën koo misaal ba mu jeex. wante kon ilmul ubudiyyati mooy ni ñu ko waxee woon démb, ilmu rububiyyati moo féete fii. kooku mooy laaj bi nga xam ne moo desoon démb. laaj bi jëkk tey mooy suñu borom nee ñu yonent si Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu day faral di woo suñu borom ci xasaayid yi yaa rabbana di ko faral di wax ba muy juróom. am na ci mag ñi ñoo xam ne nee ñu fépp foo fekk sëriñ bi takkaraar fa yaa rabbana ba ak julli yi juróom li ci jublu. maanaam sekkarab julli gu ci nekk ci nit ki nga xam ne sellal na àggal na jihaadu nafsi di teewlu ka ca war waxtu wu ci nekk ak na muy jeexitale ci xolam ak la muy def ci moom. loola la sëñ Tuubaa def ci yaa rabbana bu ci nekk ci juróomi yaa rabbana yi mu ànd ak juróomi julli yi nga xam ne benn bu ci nekk dafa ci ñaan suñu borom defal ko secret boo xam ne nit ki mënu koo am lu dul ci julli tisbaar, bii mënu koo amee lu dul ci julli takkusaan, bii mënu koo amee ndax xam ngeen ne nit ki nga xam ne dafa xóot ci tafakkur ak tazakkur, maanaam sikkartu yàlla ak toog di fàttaliku tëraayu bàmmeel ak boroomam ak li ci kanamam. bu kàbbaree di julli ndax tàmm gi mu tàmm xalaat ci yooyu, bu kàbbaree di julli xelam dootu mën a dem ci àdduna mukk ndax tàmm gi mu tàmm wéet di xalaat suñu borom, di xalaat bàmmeel, di xalaat sukuraat. waxtu wu kàbbaree xelam dootu dem ci daray àdduna tax tàmm na ko, tàggatu na ci ba miin ko, xelam day dem ci secret yooyu. bu ko defee léeg-léeg dana dem ba secret yooyu muy xam muy ci xelam daf ciy teg bëtam di ko gis. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli takkusaan ci Madinatul Munawwara kàbbar na janloog àjjana. moo tax mu ne uridat alayya aljannatu fi ardi hada alxaais. dem na ba jéggi benn jéego tàllal loxoom bëgg a watt ca meññet ma. nee na benn doom rek mu ko ci wattoon waa Madina gépp daañu ci mën di doyal ba jot ca. kon xam ngeen ne lépp lu suñu borom sant jaam ñi ci jaamu yàlla am na secret bu ca nekk boo xam ne ñi nga xam ne ñoo àgg ci al maarifatu billahi te mooy ilmu rububiyyati boobu
suñu borom daf leen koy wan di leen ko wuññil te nag nëbbu ko kenn xañu ko kenn nit kee koy xañ boppam moo koy may boppam ci góorgóorloom ni ma waxoon léegi ci tàmbali bi ne bari na yoo xam ne nit a koy xañ boppam ak yoo xam ne nit a koy may boppam nit ki wuuteeg bakkanam ak góorgóorlu moo koy may gannaaw yàlla lu am ñaari nit ñi bu ñu bokkee sëriñ bokk fu ñu juddoo maase bokk lépp ki gën koo góorgóorlu dal koy gën ndax wa kaana al afdal al mutafaddilu kii gën a kii fexee gën di jéem a gën ay morom moo leen di gën ba faw te gën aw yoon la am moo di tàmbalee ci li nga mën nga xam ne lii mën nga ko di ko yokk tuuti tuuti noo ci gën a yàgg gën ko mu gën a woyof fi yow nga di ko yokk ba ba ngay àgg ci dëgg-dëgg baax waaye mënuloo tëb tëb ni nga xam ne mënuloo tëb tëb jéggi benn jéego àgg ci dëkk bu sori naka noonu da ngay dox ndànk di jéggi ay jéego noonu ngay demee it ci yàlla noonu ngay baaxe noonu ngay tàggoog seytaane noonu ngay muccee noonu ngay amee it may yàlla noonu nga koy xamee وهب لنا الرشد والتوفيق